jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info dellu soit ak yéen seen actualité tout court di ko jagleel deuxième conseil des ministres bi nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ko doon amal ca palais de la république lii nga xam ne nag moo tukkee ci décision yi nga xam ne jóge nañ ci conseil des ministres boobu noonu mooy maanaam fësal lépp li nga xam ne rapport la mu tukkee ci cour des comptes ci IGE ci OFNAC ci juróomi at yi nga xam ne ci lañ génn donc xam ngeen ne moom waxoon na ne dafay woote jubbanti ba pare wax rupture léegi rapport yi nga xam ne dañ ko daan teg ci conc léegi amatul benn rapport bi nga xam ne nañ ko teg ci conc parce que joxe na ndigal pour lépp li nga xam ne rapport la bu jógee ci corps de contrôle yooyu ma leen limal di cour des comptes di IGE di OFNAC nañ ko wasaare askanu Sénégal yëpp xam la ca nekk xam la ca biir xam kan moo def xam kan moo deful xam kan moo jël ak kan moo jëlul ak lan la ku nekk jël wala lan la ku nekk def mu mel ni kon transparence bii nga xam ne ñu ngi koy woote ci gouvernement bu bees bii nga xam ne ñoom lañ ko jiite kon transparence bi tàmbali na maanaam léegi du amati lenn wala kenn li nga xam ne danga koy def mu jëm ci moomeelu askan bi mu nekk lu ñuy nëbb wala li nga xam ne askan bi duñ ko xam donc tey ñoom ñu ngi commencé xàll yoon bi teg jógo yi ndànk-ndànk comme ni ñu ko waxee seen slogan jubal jubbanti damay jógee nag ci actualité politique nationale ñëw ci actualité directement actualité géopolitique mondiale xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine jamono yi moom moo am le vent en poupe ci fii nga xam ne mooy Donbass ndaxte non seulement nee nañ front bi soo moytuwul léegi mu daan waaye dafa may information yu bees yi nga xam ne mu ngi tukkee ci ay soldats yi nga xam ne nee nañ jamono yi armée bu fédération de Russie dafay utiliser ay gaz mooy maanaam dafay bombarder ay gaz ci tranchées yi nga xam ne fa la soldats ukrainiens yi làqatu léegi bu ñu génnee ñu sox leen wala ñu yónnee leen ay drone pour faat leen gis nañ ay soldats yu bëri yi nga xam ne bu ñu demee l'hôpital dañoo am ay jafe-jafe nooyi ñenn ñi di wax ne gaz bi da leen di sufekaloo mooy maanaam da leen di fatt ba du ñu mën a nooyi te bu ñu génnee dañuy gëlëm te bu ñu gëlëmee maanaam léegi drone yi ak soldats russes yi dañ leen di doggali mu nekk mbir mu bees bi nga xam ne ñëw na bokk ci opération spéciale bi ginnaaw bu ñu waxee ne armée bu fédération de Russie dafay utiliser ay askan yi nga xam ne ñoo baaxoo Sri Lanka ay askan yi nga xam ne dañoo baaxoo fii nga xam ne mooy Inde ak yeneen réew wax nañ sax ay Sierra Leone yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen jël pour ñu ñëw jàppale kii di Vladimir Poutine ci opération spéciale am bi léegi nag xam ngeen ci wàllu armement maanaam wax naa leen ne Iran moom kii di askanam ñoom dañoo commencé di ŋàññi doon fayu bii nga xam ne fayu na ko jëmale ko ci wàllu Israël parce que Israël nee na ñoom 99% missiles yi ak drone yi nga xam ne dañ ko yónni ci réew Israël daanaka yëpp lañ wàccee ndax Iran dafa def exprès yónneewul missile balistique yi nga xam ne am na ko wala missile supersonique yi nga xam ne am na ko waaye Israël maanaam jooytuwul benn yoon ay bakken yu faatu jëm ci lii nga xam ne moom mooy fayu bi nga xam ne réewum Iran dafa doon da koy fayu ginnaaw bu ñu songee ambassade bi nga xam ne ay généraux lañ fa rey ñaari généraux yi nga xam ne ci gardien de la révolution lañ bokk askanu Iran ak ñoom ñu ngi mokkee fayu bii nga xam ne nee nañ armée bu Iran da koo fayu ndaxte ñoom nee nañ gisuñu leen li nga xam ne dégâts la lu tax ñuy wax dégâts mooy maanaam wanewuñu dara luy wane ay yëwut yu faatu wala dara luy yow ay yàqte yu am jiw jéggi dayoo yi nga xam ne caméra téléguidé yi wala missile téléguidé yi bu ñuy atteindre seen cible lañ koy wane xam ngeen ne saxaal moom buy wàccee ay kàngam moo xam temps yi passé wàccee na benn chef bi nga xam ne ci Hezbollah la bokk yàq otoom mooy maanaam dóor benn missile ak drone ci otoom faat ko moom lépp li nga xam ne da koy def dafay indi ay firnde ay preuve te ñeneen ñi nga xam ne aussi dañuy faral di guerre lépp li nga xam ne dañ koy def si théâtre d'opération dañuy indi ay firnde parce que ci guerre de communication lañ nekk communication dafa nekk li nga xam ne lu am solo la moo tax chaque jour lii nga xam ne mooy état major yi dañuy baaxee askan bi lii nga xam ne dañ koy am comme gains territoriaux ba leen demee fédération de Russie am na ki nga xam ne chaque jour dafay def bilan quotidien ci avancées yi nga xam ne am nañ ko ci fii nga xam ne nangu nañ ko ci lu ñu yàq ci objectif yi ñu atteindre armée ukrainienne aussi da koy def mooy maanaam moom bu laalee benn cible bu am importance dafay communiquer ne laal na benn cible bu am importance donc guerre communicationnelle dafa bokk
di wone la ngay def ak la ngay yàq dafa am solo ci guerre mooy maanaam dafa bokk ci guerre te Iran yàqu yi nga xam ne wala bakk li objectif yi nga xam ne atteindre nañ ko ñoom askanu Iran gisuñu ko parce que kenn waxul ne ci réewum Israël am na ay nit yu faatu parce que ñoom jàpp nañ ne ñeneen kenn faatuwul benn xale bu jigéen kese moo tout tànk moo ci am ay gaañu te ñoom wax nañ ne amul kenn ki nga xam ne da ngay yeewoo ci réewum Israël ku ñàkk sa bakkan donc loolu tax na ba ñu bëri ci réewum Iran ñu ngi moqué riposte bii nga xam ne réewum Iran da ko indi léegi nag tey pour tëj dama leen di indil benn information jëm ci lu ñuy wax la course aux armements xam nga yàgg naa leen wax ne leen réew yi ñu ngi développé ay ngànnaay yu mucc ayib mooy maanaam ay technologie yi jëm ci wàllu guerre chaque jour dafay gën a xarañ wax naa leen ne réewum Angleterre créé na benn laser bi nga xam ne lépp li nga xam ne drone la da koy yàq mooy maanaam boo diiree boo sàndee benn pièce bu juróomi dërëm dama koy fal 2 euros wala 3 euros si une précision de 500 mètres da koy wàccee mooy maanaam laser bi da koy wàccee te laser boobu noonu maanaam am na performance bi nga xam ne lépp li nga xam ne drone la wala lépp li nga xam ne ay missile la mën na ko wàccee ñu tuddee ko Dragon Fire loolu defoon naa benn vidéo di ci àddu tey nag réewum Amérique moo génnee benn drone bu bees tax bi nga xam ne drone bi ñaari mbir ñoo ko composé mooy maanaam lu ñuy wax drone ak fusée xam ngeen ne fusée dafa am fusée mooy yi nga xam ne leen di yóbbu ci jaww ji mooy yi nga xam ne leen di samp ñoom Elon Musk di utiliser lii ay Blue Origin bu ki moom Amazon Jeff Bezos di utiliser pour dem si jaww ji yooyu ñoo gën a gaaw avion foofu léegi nag benn société start-up américaine bu nekk Texas bu tudd ni ñu koy waxatee Venus Aerospatiale moom moo créé ab drone bu bees tax bi nga xam ne daanaka ñoom lépp luy dem ci wàllu supersonique mooy maanaam fusée ay mbir yi nga xam ne ay mbir supersonique lañ ñoom ñoo créé drone bi nga xam ne daanaka mariage la entre lu ñuy wax drone ak fusée réussir nañ defar ko drone bi mu ngi am envergure 2,4 mètres di peser lu mat 140 kilos ba pare am envergure nga xam ne moom dafay daw à la lumière du son xam ngeen ne déjà lépp li nga xam ne arme anti drone la maanaam gars yi ñu ngi ci liggéey mooy maanaam gis ngeen ne drone shade yi pour ñu wàccee ko lu facile la parce que drone yi dafa yéex dafay def bruit donc pour nga intercepter ko lu yomb la parce que nee nañ drone iranien yi bokkuñu si drone yi nga xam ne drone yu performant la parce que drone yooyu noonu ñoom ba ñuy daw dañuy def bruit ba pare yomb nañ leen wàccee mais bii drone supersonique la mooy maanaam la ngay déggee missile supersonique wala missile balistique supersonique drone bii nga xam ne moom la start-up américain bi créé drone la bi nga xam ne daanaka pour ay arme di ko jàpp lu jafale te loolu américains yi ñoo ko def mooy maanaam li ñuy wax niveau de technologie fu muy yegg fii nag booy wax doo leen jox information dañuy wax naa da ngay def propagande ak américains yi nga fi nekkal ñun dañuy joxe information dañuy wax lii nga xam ne moo am ci terrain yi ak mbir yu bees yi nga xam ne mu ngi am ku génnee ngànnaay bu bees wala ku développé benn produit bu bees dañ koy fësal ci lii nga xam ne moom mooy ci actualité bi fédération de Russie créé na benn char bi nga xam ne ñu ngi ko woowee char Tortue ndaxte char boobu noonu benn carapace bu amaam doole lañ def ci li nga xam ne mooy blindage bi ba lépp li nga xam ne ay drone la mënul yàq char bi te loolu mooy la ñuy avancé instant bi ci côté Donbass mu nekk beneen prouesse technologique ba nga aussi bi nga xam ne soldats russes def nañ ko mooy maanaam jël benn char bi nga xam ne char Tortue lañ koy woowee parce que ngandam carapace la am nga xam ne lépp li nga xam ne drone la ñu koy teg ci kaw kii boobu noonu da koy résister pour mën a permettre bi bëtt front yi di avancer waaye tout bu bees bi nga xam ne moo tegu ci armée fédération de Russie mooy nee na yi utiliser ay gaz yi nga xam ne mu ngi commencé affecté ay soldats yi nga xam ne ñi yóbbu hôpital yi dañoo am ay jafe-jafe respiration te nee nañ dañ koy sànni ci tranchées yi buñ ko sànnee ci tranchées yi ñoom buñ ko nooyee maanaam dañuy fatt dañuy obligé génn bu ñu génnee drone yi wàccee leen wala soldats yi wàccee leen mu nekk tuumu bees bi nga xam ne teguwaat na ci fédération de Russie bi nga xam ne bëgg na kut ko kut gagné guerre am li leen bëggoon indil seen round up de l' actualité seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam